nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nitee. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg. moom laa tuddee papa la sama papa nekkoon loo munti dugg moom da koy yëg voilà lu ñu boole du politique direct moo ñu boole waaye surtout loolu suma xarit bopp. village ñu ngi lay nuyu gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la gërëm ak sant ci ni nga ñu teeroo ak li nga ñu recevoir di nuyu kilifa yi nekk sa wet ñu doon délégation boo xam ni suñu magu yoon a ngi nii muy Jokal Gajaga te nekk Kaolack mi ngi nii voilà moom mooy suñu magu yoon waaw voilà chef de village kii nag war naa la ko léegi mooy Lansana Kanté bu Tamba Sidi Lo waa Tiwaawan la Saliou Sarr waa Dagana la mooy région de Saint-Louis Aliou Dia waa Dakar la Rama Mbeng waa Dakar la kële sama doom la Mami waa Dakar la su ñu ñëwee fii kii waa Dakar la Ndey Marème Ndiaye kee nag imam la wante day booy la université Al Azhar bu Caire nga xam ni mooy formé imam àdduna en tout cas l'islam gi yëpp umma bi fa la ñuy jànge moom fa la génnee ak ñi ci des nga ci biti responsable kële xalifa borom mbaxana mële xalifa Ñas la surtout maam voilà Baye Ñas la ka ca tego Alfousseynou moo jiite suñu étudiants yi defe naa ña ca des sonn nañ parce que dañ leen doxloo ba ku defe naa ñu ngi lool te pourtant ñoom ñooy xale yi chef de village Fay la Fay Alfousseynou voilà tànk yi nag ñu ñëw ànd ak suñu rakk yi suñu jarbaat yi tànku njaboot la tànku mbokk la tànku nit ñuy ñëw di seet si seen kilifa seen wayjur moom mooy solo tànk yi ñëw pour nuyoo ñëw pour yëglu ñëw pour rot si xalaat ak i xel ñëw pour sàkku ñaan ñeenti solo yooyu daal mooy suñu tànk parce que nag li ñu tax jóg mooy askan wi ak dëkk bi lii ñu dëgmal dañu mëbët doon président de la République le 25 février incha allah bëgg nag liggéeyal réew mi pas doon njiitu réew mais liggéeyal réew mi liggéeyal askan wi lu rëy la lu diis la soo koy dox wala di ko mëbët dana baax torop ngay dem ci mag ñi di dem ci ñi nga xam ne yàlla yàggal na leen fi mais surtout fekke nañu lu bari xam lu bari nga yëglu nga ñaan aussi ñu baaxe la xel ak xalaat bala ñu laa ñaana moo tax ñu ñëw fii tey li nit ñi seede nag parce que dëkk bi dañ fi am ay wayjur ak kilifa yu ñu nekkaloon bu yàgg Ndakaaru muy Pa Mbay Fay muy Babacar Boy mooy Ñas aussi Ablaye Ñas ñooñu moom daal dama ma leen xamee booba xale responsable jeunesse socialiste laa woon dëgg yàlla ñu doon ñu ma dencal kóllëre ak relation yu baax a baax donc moo tax biñ ñëwee rek dañ dem jaale ji suñu wayjur Babacar Boy jaale ko njabootam parce que lu ñu bokk la après nag soog a dem seeti waa dëkk bi ñëw fii nag ci yow mi nga xam ne yaay boroom dëkk bi yal na yàlla yàggal yal na yàlla oyofal yal na yàlla mottali la jàppale la si parce que jiite dëkk moom ak président de la république yam lu am yow lu nit ñi soxla yow fu ñuy dem ñëw ci yow yal na ko yàlla oyofal di la ci téeñal di la ko jàppale ba nga ànd seeg sagoog tal parce que fonction bu metti la
parce que mu ngi mel ni yow yaay président de la république fii loolu lañ ko méngalee moo tax chargé la boo xam ne su tegoo ci sa bopp wayjur da nga koy ñaanal yàlla mu téeñal ko oyofal ko donc ñëw fii nag ànd ak xale yi pour wax la ni la looloo ñu tax jóg defuñu meeting parce que waroon nañu ñëw def rassemblement taw bi yàq ko ba léegi loolu la prof di yuuxoo ko jooy méttéet la mais ma ni ko soo gëmee yàlla nag noppalu parce que yàlla dafa sotti bu yàgg ñu nag ñooy am li ñuy bëgg ak li ñuy wut dana nangoom du nangu moom rek a xam dañuy ñaan toujours nag yàlla na nangu mais dama ni ko lii ñu def tey moo ma gënal man parce que soo ñëwoon meeting ba dana bari nit dana yuuxu mais doo xam nit ñi doo déglu nit ñi alors que depuis bi ñu egseeg léegi kër gu ñu dugg kilifa gu ñu seet garage bu ñu taxaw atelier bu ñu dugg xam nañu lan mooy pulu dëkk bi jàng ma ni ko man loolu laa soxal ci lii ñu def nit ñi wax ñu li baaxul wax ñu lan mooy seen problème mais surtout wax ñu nit suñu bopp parce que il faut que ñuy nangu critique yenn say xale yi nit ñi yéen lii ak lii parce que loolu lañ ciy xaar ñëwuñu pour dégg lu ñu neex dañuy ñëw ngir ñi ñu yàpp ngir ñu mën liggéeyal leen moo tax ma ni ko bii moo dàqati moo tax ñëw fii ci yow mbégte la ak bànneex parce que sànq bi may taseek ki ma jëkk a taseel suñu doyen bi dama ko doon tooñ ci xorom si ak iodation bi bi nga xam ni sumboon nañ ko 98 99 ma ni ko fii or blanc ngeen yor xorom si c'est de l'or blanc su fekkoon gouvernement bi dimbali na leen ci iodation bi ci mise en condition bi conservation bi ak def des incitations pour exportation parce que ni ñuy defare gerte geeg diwlin bi ba muy mën a concurrentiel ci biti loolu la ñu war defar xorom si parce que ñoom ñaar ñëpp a yem li ñuy jëriñ économie bi ñoom ñooy tax nga am devise sooy jënd ceeb ak yooyu da ngay perte devise sooy jaay xorom da ngay am devise donc loolu économie bi ko am daf koy war a fulaal faydaal ko moo tax bi ma góor gi ne yooyu yëpp dañ na mu xam ma am tuuti lu ma naqadi mais jàng naa fi loolu parce que sant yàlla parce que ñiñ taseel xam nañu seen métier xam nañu la ñuy dund te am nañuy solution te wax nañ ñu ko ci mbay met la même chose sànq dañuy tooñ xale yi di ñu wax mbay mi léegi ni mu méttee campagne agricole ak campagne de commercialisation nañ ko daan defee ak li xew léegi defe naa du benn dégg naa engrais bi bala ngeen ci jot bala ngeen di jot engrais sax yéen a ngi waaj a déqi te ñëwee njëg gi bari te ensuite le prix au producteur lu ci ne daal foo laal daal day metti waaw moo tax ñu ni nañ ñëw rek déglu parce que looloo ñu ñor puisque dañu bëgg liggéey ñu tettee ñu wala ñu tegtal ñu ci nan la ñuy liggéeyale ñooñu beneen bi ñu gëm ne askan wi nit ñu gënee xam seen problème noonu la ñu gën a mën a liggéeyale seen bopp et que donc soo xoolee bi Senghor di def décentralisation am na la mu ci wutoon bi ngeen di am communauté rurale yi xam nga am na lu mu ci bëggoon 2014 daka dok def communalisation mais communalisation day étouffé parce que communauté rurale ni mu oyofe woon bokk la commune ni mu diis donc ñii talu ñu liggéey ñu ngi wut salaire ak jaay terrain ak yooyu rek lañ fi nekke mais liggéey moom kenn liggéeyatu fi donc ñu ni il faut que ñu delloo si façon doxalinu askan wi ci suuf loo xam ne day yëgloo askan wi ni seen bopp la ñuy liggéey moo tax ñu ni ñun dañuy déconcentrer décentraliser budget bi damay kaf rek naan budget bi su fekkee 7000 milliards di Macky di wax dëgg la au moins commune bu nekk war na ci mën am 1 milliard tu as 601 communes du loolu la Salim
601 communes. Ku nekk amee milliards, c'est 600 milliards. Le BCI, le budget consolidé d'investissement, je crois qu'il est de 1000 milliards, 1000 et quelques, ou 2000. Nga togget ci 600 milliards. Nga jox ko commune bu nekk. Ni ko bëgg naa balaa at mee jeex. Dëkk bi na am dispensaire. Dëkk bi na am poste de santé. École yi nañ leen defaraat. Nañu defar courant bi. Électrification. Nañu defar yi nga xam ni moom la nit ñi soxla. Ba dëkk yi doon dëkk. Koo ci jox milliard xanaa war na jéem lool. Ñun loolu lañu xalaat ni noonu la ñu war a defee léegi. Te texte yi au niveau UEMOA bi ñu bokk. Ñun changé lu woon nañ ko depuis 2009. bi ñu gagné Ablaye Wade Karim Wade 2009 moo tax Ablaye Wade suspendre ko. Mais dañ ko defar lu woon. mu defe ni doom ji mooy gagné Dakar. ba mu ko pertee la ko aj bon ba léegi kenn defaraatu ko mais ñun li ñu gëm mooy. nañu foofu mooy yoon wi. parce que nit ñi ku leen jox rek ñu mënal seen bopp. ak yeneen i idée xoolaat mbay mi xoolaat napp gi. yooyu moo tax ñuy ñëw fii rek ba ñu nuyoo ba pare. di sàkku xel ak xalaat. loo ñu tegtal. loo ñu digal. loo ñu xelal. ensuite nga ñaanal ñu. pour que yàlla may ñu ndam. ci fii ñu jëm. voilà fay daal gudd naa trop. di doon solo kàddu gi. mais dama bëggoon laawaale la. jërëjëf. dal leen jàmm ci ngàcc. di waxit ne am nañ ci mbégte ci ñëw bi. parce que li tax mooy lu yem ni kuy sàkku président bu jógee xelam daj ne na jaar ci chef de village ndem ñëw naa ci dëkk bi dafay doon lu ñu rafetlu rawatina nag ba nga xamee ne ki ko piloté doom la ci ñun parce que man la dese ci bàyyi kilifa fii li tax ma wax loolu mooy comme niñ ko waxee ku nekk xam na institution yi ni mu tëddee donc ca présidence de la république ba ngay yegsi ci chef de village am na nu càllale lay doxee kon nag comme ni nga ko waxee léegi dëkk boo cay dem jaar ci borom dëkk ba kon jaar nga ca buntu ba ñi fi nekk suñu njaboot lañu kenn ku ci nekk am na taxawaay boo xam ne bii moom lay taxawee ci ni nga xam ne noonu la gisee jamono bu ko defee ñu xam ne lépp lu mu mënti doon kenn rek moo ko yor muy tabaraka wa taala ndax moom mooy séddale mooy joxe ku mu ne yow la rek allah kulli alin kenn mënu si dara ba tax na fokk it nag sabab lu am ci kon bu nit ki jógee di ko sabablu dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que kenn ku ci nekk ci baax ci réew yàlla sunu borom rek moo ko xam ñun ñëpp mébét rek la ñu am ak suñuy xalaat du tere nag danañuy am yoo xam ne yu bëri dañ koy dégloo ko xool nit ñi it foog ñu def ci ñoom ay analyse kenn ku ci ne da nga am noo xam ne noonu ngay gisee askan bi maanaam ñi nga xam ne ñooy sàkku boo tax na ñuy ñaan ngelaw li nga xam ne mooy xelaat yi ñuy xelaat ci kenn ku ci ne ci ngir bu yoree réew mi coonoog yenn tolof-tolof yëpp yàlla dimbale ñu mu dëñ yàlla ñu yàlla jox kooka ci réew mi ci daraja yu sallallahu alayhi wa sallam dégg nañ la bu baax nag parce que en général dañuy suivre actualité xam nañ kenn ku ci nekkit ay jaar-jaaram xam nañ kenn ku ci nekkit mën-mënam yàlla mi nga xam ne mii mooy dogal saa yu dogalam yegsee foog naa ne kenn mënu ci dara yàlla nañu yàlla dogalal li nga xam ne li moo gën ci ñun yàlla nañu yàlla dogalal li nga xam ne moo gën ci ñun ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma wax nag
kii doom la kon nag ni mu def di tàggoo noonu la ñuy def it fuñ ci mënti tool dañ ko tegtal tigal ko loo xam ne li bu ëllëgee bu ci jaaree dana doon loo xam ne lu baax lay doon kon yàlla nañu yàlla jàppale yàlla ñu yàlla jàppale ah tànk yi ngeen fi ñëwee yàlla na doon tànki ngëneel ak tànk yokkute ci daraja sallallahu alayhi wa sallam li wóor daal ñun li ñuy wax rek mooy kenn ku ci ne daal ñu ngi lay ñaan bu la yàlla joxee réew mi nga xam ne réew mi moo la ko def tool mu lañ lay jox nag nga delloo leen parce que nit ki bu jëlee léppam ne yow la rek yow tamit defal ne yéen ñi ma waxoon ne yow la ñu nit danañ am yëg-yëg ci yéen yal na leen yàlla dimbali yal yàlla jërë li nga rob xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa